قلبك على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi seetaan seen chaîne Madina TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu ngi sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala fas yéene dellu si ci suñu jotaayu xasida. nu ngi woon ci xasida ak xoqal bukaa, taxawoon ci tolluwaay bi nga xam ne ci la sëriñ bi doon waxee di misaal gaa yu baax yi fañ tegoon seen tànk, waaye mu misaal ko ci ab tukki. nu jotoon cee tudd lenn ci yooyu. bu ci njëkkoon mel ni mooy maqsad, xam ne mooy jubluwaay mu te ñàkk. ñaareel ba tamit minha dalilun ka cheikhin zi futuhaatin, mënta ñàkki tamit nga am sëriñ bu amuk ubbeeku. ñetteel ba it mooy faaw nga am ab yóbbal, wazaadu te yóbbal ba mooy taqwa. ñeenteel ba it faaw nga am ngànnaay, seen ngànnaay moo doonoon al wudu. juróomeel ba ñu taxawoon nag mooy minha siraaju. kon ñoom amoon nañu tamit ak niitu bu mag ku leer nañ koo xam ne loolu lenn du tudd yàlla rek. seen warwaay tamit moo doonoon yitte ju kawe lool. minha al mataaya bi himmatin aliyat. minha al ukkaazu bi ajzin wal xisaamu lada ahli tariqati xazmun bil xaqiqaati. minha bokk na ca kon al ukkaazu dokk ga, maa yet wa ñuy jël di ko sukkóotoo di ci jàppandu. lañ doon sukkandiku daal du lenn rek lu dul bi ajzin ci lot, maanaam ak lot lañu féetale seen bopp, jàpp ni yàlla rek mooy ki man lépp, ñoom mënuñu dara. wal xisaamu laxasaay ga taxaw nga xam ne moom lañu takku taxaw temm. laxasaay ga du woon lenn lu dul xasmun takku taxaw temm ak dogu bil xaqiqaati ni ci xaqiqa. wa min lawazimiha bokk na ci ay warwaram minhaajuha aw yoonam abadan ba faw wa huwa shariatu. mënees naa jàng wa huwa shariatu. seen yoon ba moo doonoon rek tegu ci sharia fii bat in ci tàmbali wa gaayaatin ak daytal. bokk na ci ay warwaram maanaam seen yoon wa nga xam ne ca lan jaaroon tegu ca te wàcc ñu ko benn yoon mooy sharia, tegu ci sharia, moo xam ca ba ni tàmbali wala ba nu demee ba yegg. dina leeral ci kanam luy ca ba ni tàmbali, wala dina ko misaal boog ca ba ni tàmbali ak ba nu demee ba yegg. wa rufqatun ak i àndandoo mënta ñàkk ci tukki. xam nga bi ci kaw mooy aw yoon it mënta ñàkk nga ne fii laay jaar, fee laay jaar, fii duma fi jaar, mooy sharia. moo la naan defal lii, bul def lii, defal lii. waaye bii muy wax tamit mooy wa rufqatun ay àndandoo. waxiyate moom àndandoo mooy lan? ixwaanu mooy ay bokk yoo xam ne nag lahum ñeel na leen himamun yitte. ñi nga bokkal yitte, waxul xëy na sax bokki deret mbaa bokki leen, waaye ñi nga bokkal yitte ñooñu ngay àndal. ab tukki kon àndandoo ya da cay baax. maal wafaa yi ànd ak di sàmmonteeg matal bi sidqin ci dëggu fil uxuwaati ci bokkoo. boole ko di matal di sàmmonteeg dëggi li nga xam ne moom mooy kóllëre gi dox diggante ak bokkoo. maanaam bu dee da nga ànd ak ñoom, bu dee lu ngeen bokk, lu ngeen séq, nga di ko matal saa su nekk ndax yéen a bokk yitte. wal kullu képp min jumlati saadaat ci booleem sang yooyu zuuru tabin borom martaba la. yëg fii dana fegal al murida aji soobu ji maridan seytaane za xawayaatin bi di borom wol. gaa yu baax yooyu sëriñ soosu kenn ku nekk ci ñoom
rek boroom martaba kawe la mën nañoo fegal jaam bi, mën nañ laa fegal seytaane mi nga xam ne boroom ak wóoru. kullun képp minal qawmi ci gaa yu baax yooyu shaykhun ab sëriñ la, aalimun di boroom xam-xam, wari'un di ko sàmm, minhum bokk na ci ñoom, nekk na ci ñoom murabbin aji tarbiya nit bi azkaarin jaare ko ci ay zikkar wa xaalaatin ak i mbir. nee na képp ci gaa yu baax yooyu kenn ku nekk ci ñoom rek ab sëriñ bu mag lay doon, boroom xam-xam bu mag a mag lay doon, waaye ku sàmm lay doon. koo ci jàpp ci ñoom rek am na ci ñoo xam ne mën nañ laa tarbiya jaare ko ci ay zikkar wala ay mbir. minhum ba tey am na ci ñoom muraqin koo xam ne dalay tarqiya, maanaam dalay yéege. tarbiya mooy yar, tarqiya nag mooy yéege. kon am na ci ñoom koo xam ne dalay tarqiya di la yéege bi xaalin ci ay mbir, maanaam ci xaal waxdaha moom dong abadan faw. am na koo xam ne dalay jàppaloo ci xaal rek ba jaare ca yéegal la. waaye nag minhum am na ci ñoom moo xam ne nag murabbin muraqin bil ishaaraati, day boole tarbiya ak tarqiya di la ko def ci ay junju. waaw li mu wax ca kaw, am na koo xam ne dalay tarbiya ci ay zikkar, am koo xam ne dalay tarqiya ci xaal, am koo xam ne day boole tarbiya ak tarqiya. waaw kullun képp xabiirun aji dañ kumpa la bi adwaa'il quluubi ci jàngoroy xol yi maan mboole seen. yekk fii dana fegal al muridiina way soow bi anwaa ashaqawaati xeeti te xeet yi. nee na gaa yu baax yooyu kenn ku nekk ci ñoom rek aji dañ kumpa la ba set wicc ci jàngoroy xol yi, maanaam aji dañ kumpa mooy aji xam la, maanaam kumpa amut ci moom ci jàngoroy xol yi. bu la nee jàkk rek day xam jàngoroy xol bi nga amee. moo tax ku sóobu ànd ak ñoom rek mën nañ laa fegal bépp xeetu texeet yi, anwaa ashaqawaati xeeti texeet yi. kullun képp ba tey ci gaa yu baax yooyu lay wax, képp kon karimun aji tedd lay doon, taqiyun aji ragal yàlla lay doon, ku ragal yàlla lay doon, suuhudan boroomu jub lay doon, wasaxan ak tab. yom day dana jotal an nasihata laay biir ga fi kullil bariyaati ci boolem mbindeef yi. kenn ku nekk ci ñoom ci gaa yu baax yooyu ba tey nit ku tedd lay doon, ba noppi it fees dell ak ragal yàlla, ba tey di boroomu jub. boo ko jegee rek xam ne kii boroomu jub la akub tab. foo ko fekk nag mu ngi jotal ay laay biir, di gindee, di teg nit ñi ci lu baax, te amu ci xejj ak seen, booleen bindee fi la koy jagleel. yamxu dana far xuduzan nafsi wàlli bakkan yi, jumlataha boole seen. ci lan la koy faree nag bi taqwan ci ragal yàlla. ak ragal yàlla lay jël jëfandikoo ko ba far bépp cëru bakkan, nga xam sa bakkan dootu am ci yow benn cër, dootu am ci yow benn wàll. yaay dana làq uluman ay xeeti xam-xam minal mawlaa yu tukkee ci yàlla sunu borom, saniyaatin yu kawe lool. képp ku ko jege rek dana far sa wàlli bakkan, sa cëri bakkan dana ko dindi ba mu deñ, ba mu set wecc, dara du ci des, te lim koy teg ci ragal yàlla rek la koy teg. kooku it sëriñ boobu tamit day doon koo xam ne ku làq xam-xam yu wuute te bëri lool yu tukkee ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala te kawe lool. yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati. yubdi dana leeral tariqata ahlillahi yoonu gaay yàlla yi, waadihatan ba mu leer nañ, muy aji leer, lil muhtadina ñeel ñi sàkku njub, way sàkku njub yi,
jami'an boole seen bil fuyudaati ca bëbb ya moom daal ñi nga xam ne dañuy ñëw di sàkku jub dana leen teg ci yoonu yàlla wan leen yoonu yàlla ba mu leer nañ kon ñu taxaw foofu ba beneen yoon insha allah ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala mu may ñu tawfiq mu mën koo yegg